asalaamaaleykum mbokk yi teewlu xibaar yi ci saabal tomb net ak ci saabal TV tey la àllarba fukk ak juróomi fan yi baraxlu atum junne ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñeent ci gàddaay gi dëppook àllarba juróom-ñetti fan yi mars atum ñaari junne ak ñaar fukk ak ñett dëppook juróom fukk ak juróom-benn fan yi noor xibaar yi ci wolof saabal xëy bind ci xëtamu njëkk li gën a fés. xibaar yi ak Asbil Kan. li gën a fës ci xibaar yi mbootaay wax wolof ak xamle loo benn ay jongante ñeeli jigéenam ngir sargal leen ci bés bi àdduna sépp jagleel jigéen ñi ngir yaatal liggéey bi ak delloo njukkal jigéen ñi tax mu taxawal ay jongante ci seen biir ci ñeenti kippaango yu seq mbootaay gi tey jii nag di àllarba lay amal cëppaandawul jongante bi lawaxub kippaango benn di ci daje ak ñaari lawaxi kippaango ñett njiital kuréel gi ëmb attekat yu UMS Ousmane Simer Diouf te jël ca ñu jëlee ko ci ëttu attekaay bu dabu bu Ndakaaru yóbbu nañu ko ca Ndar génn na nag ci pataaralam gi mu nekkoon ngir taxawu naataangoom yi ndax ñu bari ñu ngi leen di ŋàññ ak songu ci way politique yeeg askan wi ngir gën a jàppandil dawaan ci njaboot yi njiital Senelec xamle na ne lu toll ci juróom-ñeent fukk ak juróom-ñaari junniy kër dinañu leen jokkale ci buumu dawaan gi di li Presse Afrique xamle xibaar boobu mu ngi rot ginnaaw waxtaan wi CEDEAO ak Banque mondiale lootaa bi woon ngir gën a wéyal dundin gi muy best ñu jox ci Sénégal lu toll ci téeméer ak ñaar fukk ak juróom-ñeenti tan deret ci dollar mu soxal junniy dëkk bokk yi kon li mooy taxañu xibaar yi bés ko teqar ñee des ndax ñaareelu xaaju xibaar yi Serigne Bara Gueye moo ci dalal ganam bu ngeen ne kiis ñu dikk ak yéen ci yaatal gi Dame Diop Satou ba moo fare ci xarala gi. jërë ngeen jëf mbokk yi dara leen jàmm ci xibaar yi ci wolof di leen jaajëfal bu baax ci safoo ngeen safoo seen xëtu yéen kaay bu njëkk ci yaatal xibaar ci làkkum wolof di leen fàttali ne mën ngeen a wéy di teewlu xibaar ci rajo Mo FM jonoto koy jàmma ak ci rajo Daaru Muxti FM téeméer ak ñeent yu tombal ñeent ak ca Bambey TV kippaango WhatsApp bu canal info ak ca Saabal TV mbokk yi kon xibaar yi des koy door rek lu soxal mbarum jigéen ñi àllarba bi dajeek juróom-ñetti fani mars di bis bi àdduna sépp jagleel jigéen ñi mbootaay gi di wax wala fa xamle di ci sargal jigéen ñi mbootaay gi ngir seen taxawaay bu rafet ñu teewlu ci Serigne Bara Gueye nu mu gën a yaatoo. mbootaayu gu wax lootaabe na ay jongante ñeel jigéenam ngir sargal leen ci bis bi àdduna si jagleel jigéen ngir yaatal liggéey bi ak delloo njukkal jigéen ñi tax na mu taxawal ay jongante ci seen biir ci ñeenti kippaango yi seq mbootaay gi tey jii nag di àllarba lay amal cëppaandawul jongante bi la waxub kippaango benn di daje ak ñaari la waxi kippaango ñett Maam Fatma Sougou Awalum Jeng ak Fatou Gueye Fall ñooy ñu war a laale tey bu ñaar fukk ak benn waxtu jotee ginnaaw ba kippaango ñaar ak ñeent lajjee ci jongante yi mbootaay gi nag teg ay neexal yu duun ngir la wax bi jël ndam li kon saabali ngi ndokkeel jigéen ñépp rawatina jàmbaari saabal yi nga xam ne seenu aamu ak seen taxawaay ci liggéey bi lu fes la ci jiital Sëriñ Fallou Silla saabali ngi naan leen ca càmbalu jàmm nu teewe ko at yu bari. jaajëf Serigne Bara di ko jaajëfal bu baax a baax sama jarbaat ci kàddu yu wér te leer yooyu bu fekkee ne jenn borom dëkkuwaay dafa bañ a jël ndallu ki liggéey ci njëg yu yees yi nii lañu ko war a defee ñu teewlu ci soxna Fatou Gueye Fall na mu gën a yaatoo. Momar Ndaw mi njiital kuréel gi saytu wàññik ndallu yi te sunuy naataangooy SeneNews dalaloon ko dikkaat na di leeral dogal yu yees yeek daani ñu jël ci borom kër gu sàmmontewul ak dogal yi. bu fekkee ne nit ki moom kër gi dafa bañ a jël ndàllu ki mu luye ci njëg yu yees yi am ci wàññi gi tëdd ndungu siin mën na ko cee fekk ak fay ndàmpaay bu jafe-jafe amee ki luye mën naa woote ci lim tukk njëwriñu yaxantu gi di 880 77 77 ñi ci seen xam-xam màcc dinañu la leeral yoon wi nga war a jaar di li mu njëkk a xamle ñiy ragal ay coow yi borom dëkkuwaay yi bu leen am lu ngeen ciy tiit di li Momar Ndaw wax benn luyekat warula am ko jaaxle ci ñu génnee ko fa mu dëkk danga war a xam ne ngir ki moom dëkkuwaay bi génne la ki luye dafa war a dëkk ci kër gi lu mat ñetti at te borom dëkkuwaay bi dafa war a yëgal ki luye ne dafa bëgg a jël këram juróom benn weer laata ñetti at yi di mat bu fekkee itam ne nit ki dafa dëkk ñetti at wala lu ko ëpp ci kër borom kër gi amul sañ-sañu nangu kër gi bu fekkee ne ki luye àndu ci ngir mu jox ko keneen wala génne ko ngir defar ko dañoo war a xam ne bu nit joxee këram kër ga moomatu ko ngir mu jotaat ci këram dafa war a jaar ci yoon yi nu teg kon
ki luye moo gën a am doole sart yee koy aar ci lu jëm ci wàññik ndàllu yi ak ci kanamu borom dëkkuwaay bi. ci benn panub mars atum 2023 lañu wax ne ndàlluk dëkkuwaay yi wàññiku na ci Sénégal. matukaay bu njëkk bi ci wàññik njëgu ndàllu yi dina mën a tax wàññi gu toll ci 15 ci téeméer boo jël ci ndàllu yi nekk ci diggante tus ba ci juróom benn fukki junni ci sunu xaalis ak wàññik 10 ci téeméer boo jël ci ndàllu yi toll ci diggante juróom benn fukki junni ba ci téeméeri junni ak itam juróom ci téeméer boo jël ci ndàllu yi ëpp yi. ngir ñu doxal dogal bi njiitu réew mi Macky Sall tabb na Momar Ndao niki njiital kuréel gi saytu wàññik ndàllu yi. Fatou Gueye Fall ngir saabal. mi ngoog soxna Fatou Gueye Fall di ko jaajëfal bu baax a baax kon ñu ngi ba tey rek njiital UMS génn na ci pataralam gi nekkoon ngir naqarlu cong gi ñuy def ci àttekat yi Dame Bamba Dieng ci ay leeral. njiital kuréel gi ëmb àttekat yi Ousmane Simer Diouf te ñu jële woon ko ci ëttu àttekaayu Dabo bu Ndakaaru yóbbu ko ca Ndar génn na ci pataralam gi ngir taxaw naataangoom yi ndax ñu bari ñoo ngi leen di ŋàññ ak songo jóge ci way politique yi ak askan wi ñu leen di jiiñ ne nguurug Macky Sall dafa leen di jëfandikoo ngir gàntal la wax yenn ci ku jege àttekat yi ñoo nekk ci biir béjjante gi ak naqarluk peexteg yoonu Sénégal Serigne Diouf fàttali na ne du seen wareef ñooy gàntal ab la wax ngir doon njiitu réew àttekat yi seen liggéey du téye ku jég politique waaye àtte mooy seen liggéey ña koy def ngir tere bokk ku jég politique wala ngóor génn nañu ca lañu waatoon ñañu tabu ci ndiisoog àttekat gu mujj gi am nañu dayo bi te liggéey nañu ci ay at yu bari dafa teel ñuy natt ab liggéey bu ñu defagul mënuñoo def ay njañse ci ay yaakaar naa ak foog naa dong di la mu wax ci sunu naataango yi Ousmane Simer Diouf naqarlu na it cong gi jëm ci naataangay àttekat yi ci samay kàddu naqarlu nañu bu baax cong gi jëm ci àttekat yi ak keno bi waxuñu ne nun kese ñoo yor dëgg gi waaye cong gi ñuy song yenn saay lañuy naqarlu ci lu yàggul dara ay naataango lañu jiiñ ci lu dul dëgg ne dañu ko fal ngir mu àtte am mbir mu mel ne dañu ko tere keneen ki ñu ne dafa am jigéenam buy liggéey ci fondation bu soxnas njiitu réew mi moom ay tuuma yi tegul fenn ndax ku njëkk ki jiitewul benn néegu bel ci ëttu àttekaay bu mag ci Ndakaaru te jamono ji sax yóbbu nañu ko faneen keneen ki bokkoowul ci lenn ak nit ka ñuy wax ne jigéenam la mu yokk ci ne ci noonu la mel ci génnuk ab jëwriñu réew mi muy jiñ àttekat yu ëttub gafaka gi ne ay way politique lañu ñoom ñi nga xam ne ci seen tolluwaay ci lu ñu tugi ñu def ci liggéey bu am solo bu ñëpp di naw Dame Bamba Dieng ngir saabal. Dame Bamba Dieng di ko jaajëfal bu baax a baax tontub Kay Sayit FRAPP mi ngi woo saa Afrique yépp ngir ñu néewal doole lépp lu jóge Tunisie ci wàllum koom Abdoulahat Mbaye ci ay leeral. ginnaaw toogum ñaxtu bu ñu teree ak bataaxel bi tax yoon woolu Guy Marius Sagna fukk juróom-ñeenti bañkat FRAPP mi ngi woo saa Afrique yépp ngir néewal doole lépp luy jóge Tunisie mbootaay gi di FRAPP Dégage ñaan na képp kuy doomu Afrique mu bañ a jëfandikoo lu jóge Tunisie bu ñu digloo ki fi toogal mbootaay gi ci ab yëgle du lenn lu dul tontu bi jib ginnaaw lu njiitu réewum Tunisie KST wax jëme ko ci doxandem ya fay dugg fii ci Sénégal yu bari yu jóge Tunisie yu mel ni diwlin Jadida couscous randa wala tàndarma dinañu bokk ci lu ñuy lekk rawatina weeru koor gi waaye ci ab yëgle bu feeñ ci xëtu Facebook Sénégal mi ngi xamle ni beurre ak diwlin Jadida sunu réew la fekk baax ci pàttali 21 fani février bi ñu génn njiitu réew mi Tunisie Kais Saied mi ngi doon jël ay dogal yu mënut la xaar jëme ko ci doxandéem ya fay dugg ci lu dul yoon te bàyyi ko Afrique saharienne muy wax ni seen teewaay ci réew ma dina fa indi ay fitna ak pekk yeneen yu nu mënu la nangu ki doon jokkoog yéen seen mbokk seen xarit Abdoulahat Mbaye ngir saabal. Serigne Abdoulahat Mbaye ñu koy jaajëfal bu baax a baax kon nag dañuy dikk ak yéen ci ponk bi mujj ci xaaju xibaar bu njëkk bi mu soxal kàddu yi njiital Senelec xam na ne lu toll ci juróom-ñeent fukk ak juróom-ñaari junni kër dinañu am dawaan ci ay leeral ak Faysal Jaxate
kon mi ngoog ngir gën a jàppandil dawaan ci njaboot yi njiital Senelec xamle na ne lu toll ci juróom-ñeent fukk ak juróom-ñaari junni kër dinañu leen jokkale ci buumug dawaan gi di lu Presse Afrique xamle xibaar boobu mi ngi rot ci ginnaaw waxtaan wi ci CEDEAO ak Banque mondiale lotaabe woon ngir gën a yëwénal dundin gi best ñu jox Sénégal lu toll ci téeméer ak ñaar fukk ak juróom-ñeenti tamret ci dollar mu soqali junniy dëkk Mademba bi tey dolli ci ne ginnaaw ba nu leeralee autoroute yi li ci topp te ëpp solo mooy leeral gox yi te lu toll ci juróom-ñeent fukk ak juróom-ñaari junni kër dinañu am dawaan lu toll ci ñeenti junni ñey ci junni dëkk xëkkatoo nanu ngir mbir mi bañ a yeex bu nu sukkandikoo ci moom ba tey nee na Macky Sall soqali waat mbëj Saalum gépp ndax dëkk bu mag boo ci dem barab la buy séddale dawaan ci gox yépp fi mu ne nii ci juróom-ñetti téeméer ak juróom-ñett fukk ak ñaari dëkk ci bëj saalumu réew mi mbir mi yitteel na leen Kolda am ci lu toll ci téeméer ak ñeent fukk ak juróom-benni gox li ci des ñu jox ko Kaolack dinañu def sunu kéem kattan ngir mottali sunu mbébét yi di lu mu ci dolli mu jeexale ay kàddoom moom Mademba nee na dawaan gi ñuy yóbbu ci àll yi doonu rekk ngir leeral dëkk yi waaye dimbali nit ña ñu taxawal yeneen yëngu ngir jañ ndóol seen mbokk Faysal Jaxate ngir saabal Serigne Faysal Jaxate di ko jaajëfal bu baax a baax mbokk yi kon kàddoom yooyu moo buural xaaju xibaar bu njëkk bi bu ngeen ne kiis ñu tukki yéen ci xaajum ñaareel bi ginnaaw bàkk wi lay doon Diop sa Touba ñi koy jaajëfal bu baax a baax kon ni ki ñu leen ko dindi woon ci bopp bi ñaareelu xaaju xibaar bi Serigne Bara moo ci dalal ganam soxna maam Fatma Sougou sëñ Bara kon bismillah kàddu gaa ngoog waa kay jërëjëf maam Fatma Sougou tudd nga ko ci sa biir wax muy teewal gi nga teewal jàng wolof benn ci jongante yi nga xamante moom lañ doon amal moom laay njëkkee yow ana la wax bii di maam Fatma Sougou naka lay waajale cëppaandaw la nga xam ne fa la jëm ndax bu xoolee li wees yëg ne lu metti la kon war naa séntu ne cëppaandaw la moom moo war a gën a metti ay laaj ci war a aju ak lam fa war a fekk ndax am na ay waajtaay yoo xam ni waaj na ko waajtaay yu dëgër ba rafet na njort na moom dana mën a jël raw gàddu gi. waaw kay sëñ Bara noo ngi rafetlu laaj bi am na solo lool ndax maam Fatma Sougou mi ngi waajal cëppaandaw la ak naka la koy waaje waaw noo ngi koy waajal bu baax nag noo ngi ci donte mbir mi ba mu dooree ba léegi noo ngi ko doon bàyyi xel waaye nag te lañ ko gën a bàyyi xel te lañ ci gën a amu ngir yàlla suñu borom jox nu ndam li waaye nag xam nañ ne mbir mi du yomb ndax li weesu jafe na te xam nañ ne li ñuy dëgmal moo ko gën a jafe te nag mbir mi day loo xamante ne si xëccoo la dangaa bëgg sa morom bëgg sam nawle bëgg kon nag nan xam ne du yomb daal waaye nan xam ne ñun daal moom waajal nañ ko bu baax a baax bu baax nag di ñaan yàlla suñu boroom mu jox nu ndam li ok waaw kay maam Fatma Sougou xam naa sax sa ñaar yi la wax yi nga fa dajal muy soxna Awa Dieng ak Fatou Gueye Fall des na leen dalal ci jotaay bi ñoom itam laaj bi ci topp maam Fatma Sougou waxoon naa ko ci tàmbali gi àllarba ji juróom-ñetti fan ci weeru mars bis la boo xamante ni des koo jagleel jigéen ñi ci àdduna si mbootaay gu wax wolof nag mbootaay la goo xamante ni jàng ak jàngale mooy yitteem am jigéen ñu farlu ñu nekk ci biiram ana naka la gisee moom mbootaay gi ak it jigéen ñi nga xamante ni ñi ngi ci biir mbootaay gu wax yan taxawaay lañ ci amee. waaw kay sëñ Bara laaj bi am na solo lool ma ciy jaare ci jaajëfal jigéen ñi nga xam ne ñoo nekk ci mbootaay gu wax dafi liggéey bu am solo boo xoolee jigéen ñi fu góor ñi teggee seenu tànk rek ñoom teg nañ fa seen wos te wànqaas yépp nag jigéen ñaa nga fa fees fa dell di fa liggéey bu am solo macha allah jigéen nag day koo xamante ne si mbir moo laal rek te moom néewu ca du jëm kanam kon li nu war mooy nu gën a góorgóorluwaat bu baax a baax lépp lu nu nekk nu am ca pasteef am ca ak amu gu mat sëkk ok jërëjëf maam Fatma Sougou bëgg naa itam nga tënkal ma bi ngay tàmbali sam njàng ana kan moo la jàngal jàngu benn jàngu ñaar itam ana kan moo la ko jàngal ak kan moo la jàngal jàngu ñett ginnaaw bi nga kiiroo itam ci ban ci bànqaas yi nekk ci mbootaay gi ci nga nekk jamono bii di ci yëngu maam Fatma Sougou. waaw kay sëñ Bara laaj am na solo man nag ku ñuy wax sëñ Modou Mbaye mooma dalaloon jàngu benn ku ñuy wax sëñ Abul Baraka Mbàkke mooma jàngu ñaar
Baye Basiru Mbàkke moo ma jàngal jàngu ñett man nag ginnaaw bi ma kiiloo doon naa jàngale ci jàngu ñaar bu Dakar laa doon jàngalee yàgg naa fa nag am naa fa diir waaye nag ginnaaw bi dama fee amoon jafe-jafe jollosu looloo taxoon nag ma taxawaloon jàngale mi tuuti rek ok jërëjëf. ok sëñ Baara nun nag politique bi moom bokkuñ ci ñi nga xam ne dañoo nekk ci kii bi di yëngal ak coow ak yooyu waaye nag fas nañoo yéene wate bu nekkee ca tànn ga ak képp koo xamante ne si suñu waxee ak yow nga dégg nu nangu noo fekk si dinañ wax ak yow ndax na politique dafa bokk ci suñu dund muy su baaxee réew mi baax waaye su bonee réew mi bon jigéen nag dafa war a taxawaay bu am solo ci politique bi ndax moo gën a néew doole ci askan wi kon da cee war a taxawaay boo xamante ne si taxawaayu bëgg-bëggu ñëpp la waaye du bëgg-bëggu boppam moom dongu réew mi nag politique bi xaw naa jafe lool yenn saay boo xoolee sa xel xaw a dal nga am yaakaar yenn saay itam boo xoolee sa xol xaw a tooy tuuti nag waaye nag ñoo ngi ñaan yàlla sunu borom mu defal ñu li nga xam ne moo gën ci réew mi dem soob na yàlla. maam Fatma Sougou fi may jeexale ak yow mooy boo doon fàttaliku lenn ci mbootaay yi nga xam ne ab xew-xew la ci mbootaay yi nga xam ne fu ñu tudd mbootaay gi rek daanaka sa xel te loolu lay dem nga dund ko yow loola ana lan nga may wax na ma lii daal fu sama xel demee ci mbootaay gi rek faw sama xel de daal dem ci loola loolu boo ma ko doon wax tey ana loo may wax. waaw kay sëñ Baara ñoo ngi lay jaajëfal sa laaj bu am solo bi macha allah man nag benn xew-xew laa xamante ne si moom duma ko fàtte mukk ci mbootaay bi muy bis ma kiiloo moom wax dëgg yàlla moom duma ko fàtte mukk bis boobu daal sedd na sama xol lool fu ma toll sama xel da ciy dem sama xol bi di gën a sedd daal macha allah kay jërëjëf. ok soxna maam Fatma Sougou muy bis bi nga xam ne moom la kiiloo mooy bis bi muy gën di fàttali ko ci mbootaay gi yàlla na la jikk kon noo ngi lay jaajëf bu baax ba mbokk yi doon teewlu saabal kon noo ngi jaajëfal soxna maam Fatou Sougou mi nu dalaloon niñ ko waxoon ci njëlbeen gi rek kenn la ci mbootaay gi waaye kenn la ci la wax yi nga xam ne ñoom la kippaangu Njàng Wolof benn yebaloon ci jongante yi moo war a dem ci cëppaandaw la war faa fekk nag ñaari naataangoom yoo xamante ni ñoom kippaangu Njàng Wolof ñett lañ jóge woon muy soxna Fatou Gueye Fall ak soxna Awa Loum Dieng te fàttali na moom kippaangu Njàng Wolof ñaar ak kippaangu Njàng Wolof ñeent ñoom dañoo mujj lajji demuñu ci cëppaandaw la mbokk yi jërë ngeen jëf. ñu ngi bokk doonoon Serigne Bara di ko jaajëfal bu baax a baax di jaajëfal mbooleem ñu jàppoon ci liggéey ba mu yemb dalee ko ca bindikat ya ak toppkat ya soxna Nogoy Dieng moo fari woon ci lotaabe gi Dame Diop sa Touba moo fari woon ci xarala gi bokk yi kon mu yendoog jàmm nag des koy suuxat